وما تدعون من أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستعديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. mbokk yi ci jullit, mbokk am di jàmm, mbokk benn buum bu ñu yàlla boole te moo di lislaam. ñu sant yàlla julli ci yonentam nuyu leen nuyoo boo xam ne moo war suñu diggante, mooy ñaanalante jàmm, jàppalante, bëggante, soppante, jàmm ak yërmande barke ëmb ko ci baat bu matale bopp ñu koy wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk jullit yi, al islaam wal xayaat, lislaam ak dund, lislaam ak dund. maanaam lislaam bi ay jëf la yu ëmb cëru biir ak cëru biti. loolu mooy lislaam. wala boog nga ne lislaam jikko la, jikko la yu yàlla suñu borom santaane ñu melokaano woo ko. yàlla nañu yàlla wërsëgal ñu melokaano woo ko. kon dunduñ boobu kenn ku nekk war na segg ay jëfam mboola seen di ko defee ni ko lislaam sante. moo xam yaa ngi ca kër ga, moo xam yaa ngi ca liggéeyukaay ba, moo xam yaa ngi ca pénc ma, moo xam da ngay wéet, moo xam da ngay wéttali ko. lislaam dafa la digal nga jëfee ko noonu loo xam ne lor du jóge ci yow di jëm ci sa morom, lor du jóge ci sa morom di jëm si ci yow. noonu laa bindee àdduna pour ngeen nekkee ndi ko fii ci àdduna. moo tax da ngay fekk lislaam mu lay wax naan la seedeel ni kat am nga borom, am na ko bind, ku la bind moom la. seedeel ni kooku am na ko mu yónni. del taxaw di def ay mouvement ci mouvement yoo xam ne daf lay jural yow wér, da lay jural wér. wér yan wéru mboole cër, moo xam cëru biir la, moo xam cëru biti yi la. loolu la mouvement yooyu di jëriñ, te moo di sola. del joxe social dafa baax ci lépp. del muñ di woor
ndax soo tàmmul muñ doo mën a maana gore doo mën a màndu boo mënee muñ moo lay jural nga mën a màndu ci alalu sa morom ni nga bëggee ñu ñoŋale la sa alal ñoŋale la ko sa deret ñoŋale la ko sa deret noonu la war a yow it nga buñ ko ñoŋale nga fexe ba kenn bu mu loroo ci sa loxo wala sa làmmiñ wala sa ay cër moo xam deram la moo xam deretam la moo xam alalam la loola ci la ñuy mën a dëkk ci pénc bi kenn du lor sa morom loolu tax yàlla indi ñu fi yàlla daf ñu fi indi pour ñu dëkk fi dëkk bu rafet ba ñuy ñëw mu dugal ñu aljanna ñun ñëpp loolu mooy bëgg-bëggam waaw su ko defee seen émission bi suba su nekk fii ci fréquence Teranga 103.2 Saint-Louis du Sénégal mbokk yi junjoon nañu ci aslëf luy jëm ci maana borom bi subhanahu wa taala ci li nga xam ne làmmiñ moom la war a wax xol yi war ko fas cër yi war ko jëfe mu ànd ak yéene ak dëppale nag ak mboole jëf yi ñeel ki mu yónni te moo di Muhammad kon ci loolu lañu toll woon di waxtaane wax nañ ci dogal wax nañ ci nammeel wax nañ ci àtte ñu yamoon nag ci wax ak jëf ak yéene du wér wax ak jëf ak yéene du wér lu dul danga ko dëppaleeg sunnas yonent bi Muhammad lu dul danga ko dëppaleeg sunnas yonent bi sa wax wala say jëf ak say yéene pour yàlla nangu ko fokk mu dëppoog ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale loolu na leer foofu la ñuy yemoon war na ci ñun ñu gëm wutam ñu gëm ni kenn ci waa xibla du nekk yéefar te kenn ci waa xibla du nekk yéefar ngir parce que def na bàkkaar déedéet loolu dañ koy gëm ñi yàlla gërëm saxaaba yi yàlla gërëm radiyallahu anhu wa radu anhu ñooñu ab jullit bu mu mënti doon danga war a fasin bu wér ci ne ñoom bàkkaar bu ñu mën a defit ñoom nekkuñu ay yéeféer ay jullit lañu te yàlla gërëm na leen te seen aljana itam yàlla garanti na leen njëkk ñu génn àdduna léeg-léeg am ay kuréel yu ñëw gàkkal lenn ci ay saxaaba wala yu ni mel waaw saxaaba yi ñoom gàcce ngalama yàlla garanti na leen
luñ la mën a wax ci ñoom te du lu rafet te du lu baax du lu ay tedd nga loolee nekkul dëgg jullit du ko fas waaw Omar Ousmane Ali Abi Talib Abu Bakr Sadiq saxaaba yi ànd ñoom ñëpp seen jëf sell na ba ni ñu génne àdduna yàlla gërëm na leen ñu gërëm yàlla ñooñee seen ay faux pas du waral ci ñoom ñu dugg ñu nekk ay yéefeer ay jullit la ñu nekk waaw Muawiya ak Ali Abi Talib ak Usmaan ibn Affaan ak Umar ibn Xattaab ak ñëpp tolof yu ñu mën a dajeel yàlla gërëm na leen waaw ñu sell lañu ñu màgg lañu ay référence yu màgg lañu jullit bi daf ko war di bàyyi xel loo waay mën a indil te waxul la lu baax ci ñoom bu ko mës a gëm ndax amul ñoom seen yéene lu sell la seen jëf lu sell la seen ngëm lu sell la ba yàlla suñu borom gërëm na leen mbokk jullit kon kenn ci waa xibla du nekk mukk yéeféer ngir bàkkaar déedéet ñoom du ñu nekk yéeféer ci ngir sababu bàkkaar déedéet te borom bi subhaanahu wa taala nee na ñi nga xam ne ay shuhadaahu lañu ñi dee ci xare ñi nga xam ne dañoo faatu ci xare ñooñu nee na bal ñoom deewuñu borom bi nee na ñooñu deewuñu ñi nga xam ne dañoo ay shuhadaahu lañu mooy ñi dem ci xare lislaam ba dee ca yàlla nee na ñooñu way texe lañu te ñooñu way dund lañu te seeni borom bi subhaanahu wa taala waaw way texe lañu way dund lañu fa seen borom bi waaw te itam ñu ngay wërsëgu ñu ngay xéewloo te seen borom ñooñee dee ci yoonu yàlla waaw nee na ñooñu amuñu problème mu àdduna amuñu problème mu àllaaxira ñu way texe lañu way dund lañu way mucc lañu way wërsëg lañu ci seeni biir bàmmeel yi waaw moo tax ñooñu suñu deewee yàlla moo leen garanti waaw ñooñu deewuñu ña ngay dund ci seen kanamu borom subhaanahu wa taala te seen ruux ya borom bi nee na ñu ngi sax ci texe ñu ngi sax ci texe ñoom ci texe lañu sax seen ruux ya allahu akbar dañoo boole si ñooñu la et ci bànneex lañu dëkk waaw ba keroog bis penc ndeysaan mais noonu la ñu nekk seen barzaq yi noonu la mel ñi dee ci yoonu yàlla nee na deewuñu ñu ngi dund ña ngay xéewlu ña ngay bànneexu ca seeni biir barzaq ya waaw du dakk nag lu dul bés penc waaw yàlla décoore leen mbokk jullit yi borom bi subhaanahu wa taala nee na ruux yi nga xam ni mooy ruux yu texeedi yi ruux yi texeedi yi
nee na ñoom ñi ngi sax ci mbugal yàlla nañ ci yàlla musal ci seen bàmmeel yi lañ ñi ngi sax ci ñu leen di mbugal ci seen biir bàmmeel yi du dakk ba keroog bés pénc kon bu ñu yaakaar ni bu ñu deewee rek alors di ñaa ngi nelaw déedéet bu nit ki deewee benn mu nekk ci xéewal wala mu nekk ci mbugal yàlla suñu borom la wax waaw nee ruux yi nga xam ne mooy ruux yu texeet yi ñoom ñi ngi ay way sax lañu ci mbugal ba keroog bés pénc yàlla dog leen di dajale te ñoom yàlla nee na duñu leen dañu leen di fitnaal dañ leen di fitnaal ci seeni bàmmeel yi yàlla ci yàlla musal ak di leen itam laaj waaw di leen laaj ay laaj seen bàmmeel noonu lañu fay nekkee fitna ak mbugal ak laaj yooyu la ñuy nekkee ci seen bàmmeel yi ba keroog ñuy wal buftu bi musiba jaru ko yàlla ci yàlla musal ci mboolu jullit àdduna bi ku mu jaral musiba yi lay xaar ci bàmmeel wallahi jaru topp sa bakken topp sa bëgg-bëgg topp àdduna ba dee ca lool yàlla ci yàlla musal kon ñaari yi mbokk jullit yi yàlla nee na subhaanahu wa taala mi ngi ñuy xaar ci bàmmeel yi benn nga nekk ci xéewal nekk di dund di wërsëgu di lekk di naan di xéewlu ba keroog ñuy wal ba keroog bés penc di ñëw penc suñu borom bi wala way texee di ñoom ci mbugal lañuy sax ci bàmmeel yi parce que yàlla suñu borom nettali na ko yonent bi saa sa wax nañu ko nee na bu nit ki génnee àdduna dañu koy jullee ruux bi ànd ak ñun ba ñu dugal ko ci bàmmeel bi ruux bi du bàyyi di wax ak ñun ndax bi ruux bi dañee ci moom mu nekk ci ñu koy waajal ruux bi day jàkkaarloo ñi koy waajal ba ñu indi ko ci fi ñu koy jullee ruux bi jàkkaarloo ñi koy jullee la ñuy wax yépp da koy dégg ñuy dem lépp lu nekk ci kanamam digganteem ak ba fa muy fañ koy suuli ma ngay jàkkaarloog moom ba yegg si fi ñu koy gasale di ko suul biñ ko gasalee ba pare ba di ko dugal ba nga naan fi ngeen ma jëmee ma ngay wax ak nit ñi waaye nit ñi dégguñu bañ koy dugal ca biir bàmmeel ba buñ koy suul rek mu nekk ci biir bàmmeel bi ma ngay dégg lépp lu ñuy wax ca kaw bàmmeel ba lañ koy seedeel yépp ma ngi koy dégg waaye ci biir jamono boobu nee na maa ngi dégg yonent bi nee na ay malayka ña nga jóge ca suuf di ñëw mu dégg riiru malayka yi dégg waxu nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne suñu mbokk mi de nañ ko ñaanal yàlla dëgëral làmmiñam mu mën a tontu question yi ñu koy posé si ndax malayka yi ñu ngi ñëw pour laaj si ko moo tax yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ne bu ngeen tolloo foofu na ngeen ko ñaanal yàlla dëgëral làmmiñam foofu loolu rek lañ fay ñaan fu nekk ñaan dafa war waaye ci jamono boobu lañ fay ñaan moo di allahuma sabbit mantiqahu inda al mas'ala waaw
allahuma ixfir allahuma arham yow yàlla yàlla na ko jégal yàlla na ko yërëm yow yàlla yàlla na nga dëgëral làmmiñam ci laaj yi nga ko fas yéene laaj ngir mu mën ko tontu laaj yooyu fan lañ koy jànge jardin lañ koy jànge jardin la ñuy jànge laaj yooyu aynama rabbuk kan mooy sa borom rabbi allah kan mooy sa yonent muhammadu rasulullah ban diine mooy sa diine al islam day fekk nag nga di ko dund day fekk nga di ko dund waaw nga tàmm xoolal li lay jàngal lii de wala lay jàngal ah waaw kan mooy sa borom sama borom mooy yàlla kan mooy sa yonent muhammad ban diine mooy sa diine al islam ban téere mooy sa téere nga ni al qur'anul karim kitaabullah yii la ngay laaj suñ la ka laajee malayka yi bu ñu ñëwee ci ki nga xam ne aji texe la dañuy ñëw nuyu ko assalaamu aleykum wa rahmatullah te defee nga daal di yeewu ci sa biir bàmmeel dekki yeewu comme ni nga yeewoo ci sa biir néeg sa néeg li muy rëy sa bàmmeel moo koy gën a yaatu nga daal di yeewu diju waaw assalaamu aleykum yaa ahlu xubuur yow mi nga xam ne yaa nekk ci bàmmeel bi yéen mu daal di tontu ni wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaat ci sa biir bàmmeel ki nga xamee na mën a texe su ko defee mun la kan mooy sa borom nga ni yàlla mooy sama borom ban yonent mooy sa yonent muhammadun rasulullah ban diine mooy sa diine al islam ban téere mooy sa téere nga di al qur'an fekk yow ci àdduna moom rek nga xamoon mu nekk la façon sa xol sa làmmiñ daañ ko tudd say cër daañ ko jëfe sa yéene itam ak dëppale ko woon ak naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon su ko defee nag yonent bi nee na ñu daal lay wax xoolal nga xool ñu wan la safara mu ni sa kër gale sa kër la woon waaye gestul ndeyjoor mu xool ndeyjoor mu gis aljanna mu ne ka remplacer dañ la ko barab bee waaye xoolal mu xool ba bëtam fa mu yem mu ne ko loolu yëpp ci sa barzaq la bokk ndeyjoor càmmoñ kanam gannaaw mu ne fii yëpp sa barzaq la bokk nga jékki-jékki rek benn waay jóge fële sol lu weex tal taaru lool xeeñ misk parfum yi neex jóge fële daagu jëm si ci yow bi mu ñëwee nga jóg taxaw daal di koy fóon mu fóon la yow la kenn man la sa jëf ju baax man la sa jëf ju baax sa baax bi nga nekkoon ci àdduna man la ah ndeysaan nga nekk ci sa biir bàmmeel foofu moo dàq pale yi ci àdduna bi foofu moo dàq pale yi ci àdduna bi parce que yàlla joxe ni misaal bi waaw ah yàlla mi ngi koy wax ci ñoom ñaar yëpp seen misaal yàlla joxe na ko ci saar bi hal ataaka hadiisu ghashiya wujuuhun yawma'idhin khaashi'a عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يعين من جوع وجوه يومئذ ناعمة وجوه يومئذ ناعمة جنة عالية لا تسمع فيها لاغية
waaw fiha aynun jaariya fiha surur marfua wa akwaab mawdua wa namaariqu masuufa ay moquette ay lal ay ngegenaay yu ñu rangale ay ndégét yu ñu tàllal fu ne waaw ay naan ay lekk ay xale yu ndaw di ko wër di la ko jox nga nekk ci si biir bàmmeel di xéewlu moo dàq suñu dajale woon mboole pale yi nekk ci àdduna bi yépp ci ay berndeel yi ci biir bàmmeel ci ab jullit moo ko dàq moo tax ñu ni bu nit ki génnee àdduna gaawee leen bu leen ko fi bàyyi gaawee leen ko parce que bu dee jullit yàkkamti na jot xéewal yi bu dee yéeféer gaaw leen ngeen sippeeku ci ayam balaa muy dal ci seen kaw moo tax summa amatahu tey la suba la gannaaw suba la guddi la bëccëg la ngoon la waxtu wu mënti doon fa aqbarahu gas leen ko suul leen ko jox leen ko boroomam bu génnee àdduna tisbaar bu ko fa tàkkusaan fekk bu génnee àdduna tàkkusaan bu ko fa timis fekk bu génnee àdduna timis bu ko fa gee fekk bu génnee àdduna gee bu ko fa fajar fekk bu génnee àdduna fajar bu ko fa tisbaar fekk nañ ko yóbbu ndax la koy xaar ko gënal téeméeri junni yoon li mu bàyyi fi ci àdduna ak lu mu mën a am ci àdduna nii la fa ak jullit moo koy xaar ci bàmmeelam dax mbégte lay àndal buy génn àdduna ay malayka ñoo koy bégal ba mu dugg ci bàmmeelam di ko bégal duñ ko bàyyi di ko bégal ba keroog ñuy wal buftu bi ñi nga xam ne dañu tànn àdduna nag mu gënal leen àllaaxira bal tusiruuna alxayaata dunya wal axiratu xayrun wa abqa ñooñe nga xam ne dañu tànn àdduna bi rek mu gënal leen àllaaxira ñooñee na yàlla di waxanteel nee na ñooñu suñu génnee àdduna musiba na lay kenn musu ko gis yàlla suñu leen jël seen ruux ba yabal balakal mawt bu koy xëcc foo dégg foo tollu da ngay dégg dënn ba fitna ga coono ga metit ba loolu ci nit wax rek am na lu mu la bàyyi bu nit ki génnee àdduna ndeysaan xujjuural ndeysaan jaaxlin rëcc su ma yëgoon ñu daldi kay tàmbale ndox bañ koy sange day tàng ci moom waaw lañ koy sange day bett ci moom day mel naka lu koy jam waaw boo koy sott ndox mu ne yow ndox mi may sott dafa tàng yaa ngi may gaañ te yow duloo dégg doo ko dégg waaw noonu lay fitna lay nekk ci buy génn àdduna buñ koy sang ci fitna lay nekk suñ koy jullee ci fitna lay nekk suñ koy yóbbu ca armée li itam ci fitna lay nekk fi ngeen ma jëmee bu leen ma yóbbu wax yuuxu kenn du ko dégg waaw bu ko nit déggoo dootul ñemete defati dara ci àdduna am nañu wax ni bu ko déggoo sax day dee bu ko nit déggoon day dee ci saa si ndax garaaw gi mu garaaw
suñ ko indee ci bàmmeel bi di ko jéem a dugal fi ngeen ma jëli bàmmeel baa ngi tàkk musiba yaa ngi koy xaar lu ne ñu ngi koy gis malayka yi oui bu leen mu dugal nangam waaye kenn gisu ko kenn dégg ko ñu jël ko dugal ko la hawla wala quwwata illa billah ñu suul ko ñu di ko laaj kan mooy sa borom nga nekk fa mu nekk fa di seen inna lillahi wa inna ilayhi rajiun subhanallah yàlla ci yàlla musal kan mooy sa borom nga nekk fa kan mooy sa yonent nga nekk fa allahu akbar kan mooy sa ban diine mooy sa diine subhanallah inna lillahi wa inna ilayhi rajiun nee na malayka yi da koy dóor benn ngulde boo xam ne boo dajale woon nit ñi jinne yi pour ñu yëkkati ko duñ ko mën a yëkkati ku dóoree mu dugg ci biir suuf ba ci juróom-ñaareelu suuf nee na suuf si muy yéeg suuf si di ko moxañee ñooñee bu ñu moxañee ba seen wàll jarax ka ñu ci beneen suuf bi ci tegu ñu di ko jaraxante bu muy fëlaat ci bàmmeelam ay jaanak lu ne lay dajal ci biir bàmmeelam ci ay xeetu musiba yàlla ko wax غشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناسبة di jëf di te sonn عاملة ناسبة تصلى نارا حامية تسقى من عين عانية ليس لهم طعام إلا من ضريع duñu fa lekk lu may garabu dëkk duñu ca yafloo te lu leen tere xiif waaw nii la ñuy dëkkee ci seen bàmmeel yi ba keroog pénc suñu borom bi ñëw lii de la yàlla suñu borom jàngal ñu kon mbokk jullit yi nañu xam ne ruux gu texee di kon ñoom ñi ngi sax ci mbugal ba keroog bés pénc ci mbugal la ñuy sax na leer bu la ko jaralee demal su fekkee ne alalu àddina jaral na la ko aywa demal bàmmeel li nga lay xaar yàlla ci yàlla musal ci mboolu jullit ñoom dañu leen di fitnaal yàlla nee na dañ leen di fitnaal ca seeni biir bàmmeel ya ca fitna lañ fay nekke te boole kook itam ay laaj yu metti mbokk jullit yi Abbas Seck ñu ngi lay nuyu Yaya Kone ñu ngi ziar ñëpp ñu ngi leen di ñaan yàlla yiw mbokk jullit yi su ko defee ñi nga xam ne dañuy saxal yàlla mooy ñi nga xam ne dañoo gëm sax ca seen wax ja sax la ñu wax de waxuñu ku ni ashhadu an laa ilaha illa allah déedéet ashhadu an laa ilaha illa allah bu ñuy fas mu sax ci seen wax ak seeni jëf ak seeni xol ya ñi nga xam ne laa ilaha illa allah muhammad rasulullah dañ koy wax ba pare gëm ko ba pare jëfe ko loolu moo la ciy génne de du caagéene non man mën naa ko
mën naa ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna muhammadan rasulullah déedéet boo bëggee bokk ci ñuy taxe du wax rek de déedéet danga koy wax gëm ko jëfe ko pour nga mën a jàll waaw na leer waaw ashhadu an laa ilaaha illallaah rek wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kese gëmuloo ko jëfewoo ko déedéet moo tax muy leeral waaw kon ñi nga xam ne ñoo saxal yàlla ci seen xol ya seen làmmiñ ya te seen cër ya ñoo tax bi wax te seen wax te seen jëf te seen xol ya yàlla nee na ñeel na seeni dund ñooñu seen dund ca kaw ci kaw suuf loolu moo doon seen itte ñoom bu ñu nekkee ci kaw suuf seen lépp seen wax seen jëf seen yéene yépp ci yàlla la jëm kon yàlla mu ne subhanahu wa taala li ñu nekk ci kaw suuf seen xel yépp ci àllaaxira la nekk di ko waajal waaw nee na jàmm bu nekk dana am ñuy sàmm say mbir jàmm bu nekk am na ñuy sàmm say mbir ak di ko bind ñeel seeni jëf yi moo tax yàlla kenn mënu ko nax yàlla kenn mënu ko nax parce que kenn ko nekk am na ay malayka yu ànd ak yow kiraaman kaatibin yaalamuuna ma tafaluun waaw lépp looy def rek ñoom xam nañ ko bind nañ ko moo tax kenn du mën lëre yàlla yàlla moom c'est impossible kenn mënu ko lëre waaw il a tout prévu lépp préparé na ko fépp fu jaam bi mën a jaar ba def benn njublang yàlla xam na ko moo tax kenn du am lay yowmal qiyam jaam bu nekk am na ñuy sàmmi ay mbiram jaam bu nekk am na ñuy sàmm ay mbiram boo demee yàlla mi ngi koy wax wa samaa'i wa taariq wa ma adraka ma taariqu an najmu saaqib in kullu nafsin lamma alayha xaafid waaw bakkan bu ne am na lu koy wattu waaw ak di bind ay jëfam lépp loo jëf ñu ngi koy bind ñoom waaw te taxul moo wàññi dara itam ci xamu borom bi gis nga ñooñu yàlla délégué pour ñuy say ci say mbir yow jàmm bi dara du leen ump ñoom waaye yàlla suñu borom nee na taxul nag dara ump ma nag ci seen ay jëf ak seen wax yi malgré wutal naa leen kenn ku nekk luy wattu ay mbiram allahu akbar tey bi borom mbokk jullit yi loolu itam ñu xam ko waaw yàlla jël na lépp lu ne ay contrôle waaye yàqul dara ci xam gi mu xam lépp lu ñu leen di contrôler waaw borom boobu nee na malakal mawt dana jël mboole luy ruux waaye mi ngi koy jëlee ci sama ndigal ci ndigalam moom borom bi waaw malakal mawt yàlla nee na dana jëli mboole luy ruux ci ndigalam ci sama ndigal noonu la ko waxe kon képp ku mos dund rek yëgal ni dee mi ngi ñëw daa ko mos
te mbokk jullit yi ñi nga xam ni gis nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy ñu gëm ñi te mooy ñi dëkkaale woon ñi nekkaale woon ak yonent bi te gëmoon yonent bi topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy saxaaba yi ñoo ñoo ko tax di wax mooy ngeen ji saxaaba ku mel na xalifaam ya xalifaam ya garanti na leen ci seeni njub ñu am garanti la ju ci seeni njub moo xam Abu Bakar la moo xam Umar la moo xam Usmaan la moo xam Ali Abi Talib la moo xam ñoo Muawiya ñum ñëpp ñooñu ñu tedd lañu ñu màgg lañu ñu cëral lañu fa yàlla kon ñooñu ñu jub lañu kon ki ñuy wax Abu Bakr Sadiq topp Omar topp Ousmane topp Ali Abi Talib yàlla suñu borom bi gërëm leen waaw yàlla gërëm la leen ñu gërëm yàlla lu la waay mën a indi te waxul ci ñooñu jàmm kooku kenn du ko considéré ci jullit du wax ci ñii lu dul jàmm parce que yàlla moo leen garanti mbokk jullit yi deesul tudd wala boog xaraam na tudd kenn ci ñoom ci saxaaba yi yonent bi aleyhi salaatu wassalaam ndare mu doon ci wax lu baax wala wax ju rafet maanaam xaraam na ngay wax lenn ci saxaaba yi lu dul lu baax wala lu rafet loolu moo ñu war suñu diggante saxaaba yi loolu dañ ko bàyyi xel ñu màndu te lépp lu doxoon ca seen diggante loolu la ñu yonent bi sant ñu màndu te lépp lu doxoon ca seen diggante tey ñu topp leen ñeel na bépp jullit ngir méngoo ñeel seeni mbir ya ak seeni xemmem ya topp ñu baax ñi waaw ak seeni jeexit ya waaw topp yàlla ak yonentam ak samay saxaaba na ngeen leen topp te mooy ñi nga xam ni ñoom la ñuy ñëwal bàyyi ci xel ñooñu dañ leen war a fonk jox leen cër waaw kon mbokk jullit yi ci buntu boobu incha allah fii lañ koy tënkee dellu seeg yéen tuuti rek balaa ñuy dugg ci waxtaan wi bégal leen tuuti alquran doogay ñëw yéen ci wàllu aj aslëf
ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين يا أيها الذين آمنوا xam ngeen ne weer bi tedd wi nga xam ne li ci nekk ci ay xéewal bare lool sakkan lool ñu war ci profité nag ñu war ci profité yàlla lu mu giñ bàyyi na ko xel ba pare mu ne hal fi dhalika xasamun ladi hijr loolu li ci nekk ci ay mbóot kenn mënu ko jëriñoo ku dul borom xel ne yàlla ko wax nee na li nekk mbóot ci ay mbóot ci sama li ma giñ li ci nekk ci ay mbóot borom xel rek moo koy comprendre te borom xel mooy kan yàlla suñu borom bu demee ba ni borom xel c'est pas que yow ni ñu ko déggee déedéet bu nit defee benn def bu kii nga ne ah waa ji ku am xel la ku defar oto nga ne kii ku am xel la ku defar avion nga ne kii ku am xel la ku defar portable nga ne kii ku am xel la mais yàlla bu dee kii ku am xel ah bokkuñu de yàlla bu gënee ba ni lii mbóot yi ci nekk pour jëriñoo ko xam ko borom xel rek ku mën a jëriñoo hal fi zalika xasamun li di xijr li ngiñ la ci borom xel mais loolu ku ko bàyyiwul xel bu la rëccee musiba dal la waaw musiba dal la yàlla nee na wal fajr maa ngi giñ ci fajar wala yàlla ashr ak fukki guddi yi nga xam ne mooy fukki guddi maanaam yu tabaski ah xamuloo bis fan la tàmbale bis fan la tàmbale guddi bis bi di tàmbale ci guddi ci lislaam boo demee ci arab yi ñoom ñu ngi tàmbale seen bis ci fajar nga dem ci tubaab yi ñoom ñu ngi tàmbale seen bis yi ñu ngi ko tàmbalee ci minuit ci guddi nga dem ci japonais yi ñoom seen bis ñu ngi ko tàmbalee ci bëccëg ci midi ci bëccëg mais l'islam fa yàlla bis ni ngi tàmbale ci guddi moo tax yàlla mu ni wala yaalin ashr ak fukki guddi yi bis mi ngi tàmbalee ci guddi loolu ñu bàyyi ko xel am na ay sew-sew yu bare yu am ci yu mel noonu sooy wàññi bis mi ngi tàmbalee ci timis ba timisu ëllëg moo tax nga dégg ñu naan guddi aljuma ngoonu alxamis guddi aljuma bët set bi aljuma guddi gi yépp ci aljuma la bokk bëccëg bi ma ngay jeexe ca timisu aljuma ba fa la aljuma di jeexe loolu mooy li l'islam gërëm mooy li l'islam reconnaître waaw léeg-léeg ci wàllu yedda ci wàllu ngénte ci wàllu maana yedda passé ak yedda tëddi léeg-léeg am ñoo xam ne dañuy limaale bis ya
bis ba nit ko génn àdduna wala bis ba nit ki ñu fase wala bokk bis ba nga xamee ne ca la xale ba judd am na ñoo xam ne duñu limaale bis ba am ñu ne déedéet dangay limaale bis ba parce que juróom-ñaareelu bis ba la wax yonent bi nee na su xale juddoo ca juróom-ñaareelu bis ba na ngeen ko reyal gàtt ñu ne juróom-ñaari bis ba soo ko doon wàññi kon bis ba bu dellusee balaa muy dellusi bu desee benn fan moom mooy bis mooy juróom-ñaareel ba ñu ne déedéet kon nañ ko bàyyi bis boobu wàññi juróom-ñaar teg ci ndax mu wóor ndax mu mat waaye ku la xaal ñaar yëpp baax na mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu jàngale mooy juróom-ñaareel ba bis bu xale bi juddoo ca juróom-ñaareelu bisam su boobaa na ngeen ko rendil gàtt moo tax boo demee ci fiq ñu ci bare dañuy wax ne alors duñu limaale bis boobu noonu lañ ko waxee mais boo demee ci xadis ba nam ko boo ko firee directement ci xadis bi da ngay yëg ni kon bu dee juróom-ñetti fan day ëpp bis bi mu judd da nga ko ciy boole waale bis bi mu fasee bis bi da nga ko cee boole waale bis bi nga xamee ne ca la génn àdduna da nga ko cee boole waale ala kulli xaal kon nit ñi war nañu xam bis fan la tàmbale war nañu xam itam ngir xew-xew yi nga xam ni mooy xew ci wàllu tënj ci wàllu yedda ci wàllu maana tudd foofu loolu lañ fay junj xëy na waxtaanam dinañ ci ñëw spécial insha allahu taala kon mbokk jurit yi wala yaani ashr mooy fukki guddi yi mooy tabaski bis yu màgg la bis yu màgg la woor ci seet ji ko feebar sarxe ci génne ci atak def ay mbaax lu ñuy fulande la ci bis boobu la waaye li gën a yéeme mais yàlla daf ko yóbbu ci dimension bu màgg dimension bu rëy soo tàmbalee ci alfajr wala yaani ashr wa shaf'i wal witr boole ci sax boppam moom yàlla subhaanallahi al-azim mboole luñ mbindeef dugal na la ci même moom yàlla suñu borom dugal na ci boppam bi mu paree mu ne hal fi dalika xasamun li zi hijr lii de ngiñ la ci boroomi xel un intelligent kon bu yàlla tuddee fukki fan yi kon fukki fan yi jarul caaxaane yawma Arafat ci fukki fan yi la nekk tabaski ci fukki fan yi la nekk allahu akbar kon début weer bi muharram ba fukki fan yi jeex foofa la fa nekk ci ay secret la fa nekk ci ay xéewal kenn mënu la ko wax balaa nga koy xam nga dem màkk fu xeetu nit bu yàlla bind rek boo demee ci barab boobu fekk fu ci jamono boobu xeetu ñam boo musul gis ci àdduna soo demee fekk ko foofu ci barab boobu
xeetu ragal yàlla boo mustu gis loo góorgóorlu ci jaamu yàlla boo fa yegsee fekk fa ku la dàq jaamu yàlla fekk fa gu la gën a ragal yàlla ci barab waxtu yooyu dafa mel ne que promotion la moo tax yàlla ne benn cadeau bu ma denc ci période boobu ay cadeau aljanna caabi aljanna moom lay xaare sama étranger yi fu waay mën a jóge boo ñëwee booy dem rek mu joxaale la sa caabi aljanna ci fukki fan yi rek am allahu akbar ah yàlla fukki fan yii lay xaare nee na yore caabi yi ku ñëw màkka aj boo ñibbi mu jox la sa caabi aljanna ñaata ci nangami million bi doomu aadama nga fay daje kuy dem yóbbaale sa caabi aljanna ay jeex na waaw mais fukki fan yi yéeme na de yawma arafa allahu akbar taxawaay arafa tawaaf daw safa marwa loo màggat keroog ngay gën a am kattan ndax force ngëm moo nga la yàlla di joxoñ boo xam ne boo demee aji ba ñëw sa dama man bi may aji ndax lii moom fan laa ko jëlee da ngay poser question sa bopp boo demee yàlla daf lay sol jox la kàttan jox la mbaax xërtal la ba yow da ngay gis ci sa bopp loo xam ne musu ko gis ci jamono ba nga daan dund ci sa dëkk moo tax mbokk jullit fukki fan yi lu rëy la yàlla waxul sax ñi ñëw màkka mais ñi demul màkka may naa leen benn bis boobu bu leen rawlee benn bis bi la hawla wala quwwata illa billah fukki fan yi waxuma mais gis nga benn bis si ngi ci benn bis boo xam ne bis boobu boo ko wooree la ca nekk ci ay xeetu xéewal kenn mësu ko gis ñu koy wax yawma arafat waxtaane woon nañ ko fi daañ ko fi waxtaane waat yawma arafa képp ku nekkul Makka nga woor ko préparel te xam ne bàkkaar boo amoon yàlla jéggal na la ko yële féete kanam ak yële féete gannaaw ba pare am na ay kër yu ñu liggéey ci anam yu yéeme ca aljanna yàlla dencal na ko ñiy woor yawma arafat kon kenn mucc ci fu waay mën a nekk rek cadeau boobu mu ngi fi mu ne al fi dalika xasamun li di hijr pour les intelligents c'est pour les intelligents waaw cadeau la pour ñu am xel ñoo ko mën a jëriñoo fukki fan yi waaw wa shafi yàlla bindul lu ëpp ñaar wala lu moye ñaar yàlla lu mu bind ñaar la ko def mooy góor ak jigéen moo ko wax yàlla ko wax al azwaaj kullaha lépp ñaar laa ko bind mimma tumbitul ard li génn ci suuf wa min anfusihim li génn ci yéen wa mimma la yaalamuun même li ngeen xamul
yàlla nee na maa ngi ko bind mu nekk ñaar góor ak jigéen wa shafi wal wit maa ngi giñ ci sama jëmm yàlla suñu borom jëmmam ju tedd jooju lay taar tedd nga xéewal ci moom la fekk baax yàlla giñ ci boppam giñ ci mboole luy mbindeef giñ ci fukki fan yii muy fukki fan tabaski giñ ci fajar li dox diggante guddi ak bëccëg bokkul ak guddi ak bëccëg bokkul ak lëndëm ak leer waaye fajar la wax fajar la dox diggante ñaar yooyu yàlla giñ ci mooy wax bu ñu paree mu ne hal fi dalika xasamun li di hijr yàlla ni loolu giñ la ci boroomu xel mbokk jullit yi xam naa duñ fa sore ndax waxtu wi jot na waaye li ci xew yéeme na ci fukki fan yooyu de suñu bàyyi wala suñu maam Ibrahima xalilullah xaritu yàlla ay li mu daj ay fi mu jaar ku fa jaar taq ban la wax bu amul benn wérante yonent yàlla Ibrahim li mu daj ku fa jaar dama ne taq ban lu raw diñ ko def te yàlla nee na mooy sama xarit xalilullah Ibrahima xalilu kenn mësu ko gis juddu nekk xaleel nekk ci fitna xam ne ni yàlla kenn la li ko wër yépp ni ko waxoo dëgg seen xol ya wow na koŋ ba ndoxu ngëm amul fu mu ko jaar noonu la nekkee moom Ibrahim yàlla ne ko mu dund ba am téeméeri at ak lu topp soxnaam am juróom-ñett fukki at ak lu topp amul doom en tant que yonent yàlla may ko doom ju taaru nekk jeune yàlla ni ko rey ko te xaritam la xatu yàlla de subhanallah alazim cey si di borom mbokk jullit di waxtu yeneen na lu fi jëm yàlla lu fi dem si ñun la yàlla ñu yàlla boole jégal yàlla yàlla musal ci xel mu aay bët bu aay lami ñu aay murtal bokkaali ñaw te fi bakkar yi sébéer yeeg sabay ñàkk ak ndool xiif ak mar rafet tumaak musiba balaa gàtt fan jëri ñëw yàlla yàlla baal ñu jégal mu sant ñu baal suñu way juri baal suñu way dawli baal jullit yëpp yàlla yàlla doon ful mucc xéewal yiw njëggale yërmande gënal jox ko suñu yonente Muhammad alayhi salatu wasalaam ñooñu ak saxaaba yi suñu baax njëggal suñu baax ñu yàlla ci doon le yàlla yàlla suñu doon ak suñu njaboot suñu sa ila yow bi yàlla yàlla suñu yàlla yàlla suñu wéttal yàlla bu ñu yàq yàlla bu ñu yàqu yàlla bu ñu yàqule yàlla yàlla laq fi yàq agul et ñi nga xam ne ñoo tawat nekk ci hôpital yi nekk ci kër yi yàlla yàlla saafal leen borom aajo yàlla faj seen aajo nekk ci tiis yàlla ka teg sokku ci ay yiw et ñi nga xam ni ñoo ne ci tukki ak suñu mbokk ojaaj yi nga xam ne ñu ngi fas yéene tukki yàlla yàlla sàmm ñu leen ci jàmm ñi si jàmm yàlla nangul leen seen aj nangul leen defal leen xéewal dërëm bu ñu fa dépensé yàlla na yàlla multiplier leen ko defal leen ko million moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax lu wér kon bu kenn tàyyel ci dimbale leen bu nit dee dem yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na ngeen dimbale seen way tukki yi waaw da ngeen dimbale seen way tukki yi bu nekkee ci yoonu màkk boo amee sa benn 1000 francs wala sa dara
wala sa dara loo ko jox loo ko dimbali dolli ko wàññul dara loolu da lay yokk ndax dërëm bu mu dépensé ci yoon bi dërëm boo def ci moom yàlla daf koy multiplier par million de dërëm boo def ci yoon yow ci la ko wax ay salaatu wasalaam ko defee yàlla na yàlla sàmm ñu la ñu def ci sam ñu bi si jàmm suñu way faatu yi yàlla na yàlla jégal leen yàlla na yàlla yërëm leen yërëm ñu yërëm mboolu julit subhanaka allah la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله